أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ñu fas yéene dellu si tey si suñu juróomeelu exercice si bunt bi di al jumlatul mufida bu ngeen xoolee ba léegi ñu ngi si buntu al jumlatul mufida ñu ngi nekk si exercice yi moo tax nag ma leen di soññ ngeen xool lu mel ni kaye spécial pour fu ngeen bind exercice yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser naxu tey nag suñu exercice lum ñu wax mooy daa kulla kalimatin min kalimati al-aatiya fi jumlatin mufidatin murakkabatin min kalimatayni juróomeelu exercice bi lum ñu wax fii mooy mu ne daa na nga def kulla kalimatin bépp kalima mooy bépp jumla bépp baat nee na nga def bépp baat min kalimaatil aatiya si baat yi di ñëw mooy yi nekk ci suuf nee na nga def bépp baat fii jumlatin mufidatin nga def ko ci jumlatin mufida fekk nag murakkabatin min kalimatayni day fekk nag baat yooyu nekk ñaari kalima mooy ñaari baat nga def ko ci jumlatul mufida ba mu nekk ñaari baat mooy ñaari kalima bu ngeen bàyyee xel bu baax a baax suñu leçon bu njëkk bi ci bunt bi di al jumlatul mufida jàngoon nañ ne jumlatul mufida mun naa nekk ñaari baat lu mel ni albustaanu jamilun jumlatul mufida tamit mun naa nekk ñetti baat lu mel ni samma aliyun wardatan jàng nañ tamit ne jumlatul mufida mun naa nekk ñeenti baat mooy ñeenti kalima lu mel ni yalaabul xilmaanu bil kurra léegi nag suñu juróomeelu exercice bi moom lu ñu sant fii mooy nañu def jumla yi di ñëw jumlatul mufida ñu def ko ñaari kalima mooy baat yi mooy ñeenti baat yum lay limal fi mooy alxadiqatu mooy jardin as sajaratu mooy garab al azhara mooy fleur as samsu mooy jant mooy naaj bi mooy jant bi boo xoolee fii moom benn kalima lay indi bis boo xoolee ñeenti baat yi bu si nekk da ngay jël benn bi leneen li yow yaa ko indil sa bopp yow yaa koy mottali loolu la bëgg a wax moom instant bi dalaa indil benn moom day indi benn léegi beneen bi nag dalaa wax nga indi ko nga xool beneen boo xamante ne moom moo ànd si benn baat fii nga indi ko nga daal di koy complété mu daal di mot mu nekk jumlatul mufida boo xamante ne ñaari baat lay nekk loolu la bëgg a wax fii moo tax mu indi baat ñeenti baat yi mu indi alxadiqatu mooy jardin léegi yow yaa indi beneen baat boo xamante ne moom mooy mottali alxadiqatu bi mu nekk jumlatul mufida te mu nekk ñaari baat as sajaratu tamit noonu la as sajaratu mooy garab léegi moom indi na as sajaratu léegi nag beneen kalima bi yow yaa ko war a indil sa bopp nga daal di koy wax après nga daal di koy mottali mu nekk ñaari jumla waaw azharu tamit noonu la mooy fleur moom indi na benn baat léegi indil beneen baat boo xamante ne dina ànd ak al azharu mu nekk jumlatul mufida mu nekk ñaari kalima as samsu tamit noonu la mooy naaj bi wala jant bi léegi indi na as samsu léegi yow yaa indi beneen kalima nga boole kaak as samsu bi mu nekk ñaari kalima mu nekk jumlatul mufida mu nekk wax joo xamante ne bu am njëriñ la mooy wax ju yenu maanaa léegi nag loolu la ñu wax léegi nag moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kay ngeen bind exercice yi à côté xam nga fii dane alxadiqatu mooy jardin bu la waxee alxadiqatu mu ne la nag indi beneen kalima boo xamante ne moom moo ànd ak jardin bi te nga boole ko mu nekk ñaari baat léegi benn kalima laa indi bu la waxee alxadiqatu danga naan alxadiqatu jamilatun gis nga alxadiqatu jamilatun ñaar yooyu ñoom ñoo ànd alxadiqatu mooy jardin bi
jamilatun rafet na loolu gis nga moom la ñuy bind ci suñu kaye tey moom la ñuy bind alxadiqatu jamilatun kon alxadiqatu bi moom indil nañ ko moroomam te nekk na ñaari baat alxadiqatu jamilatun mooy alxadiqatu zarde bi jamilatun rafet na beneen kalima bi tamit noonu la mooy as-sajaratu moom mooy garab léegi nañ xool ban baat moom moo ànd ak garab ñu boole ko ak garab bi mooy as-sajaratu bi mu nekk ñaar te mu nekk jumlatul mufida bu la waxee as-sajaratu mooy garab danga naan as-sajaratu tawilatun bu la neexee nga ne as-sajaratu tawilatun mooy garab bi gudd na bu la neexee tamit nga ne as-sajaratu musmiratun mooy garab gi meññ na as-sajaratu musmiratun xam naa musmiratun moom moo gën a ànd ak moom mooy as-sajaratu musmiratun mooy garab gi meññ na lool kon fii tamit indi nañ beneen ñu boole ko ak as-sajaru mu nekk ñaari kalima beneen baat bi tamit mooy al azhar mooy fleur al azhar mooy fleur nee na nga indi beneen kalima bu ñu indi nag mooy al azharu jamilatun al azhar mooy fleur yi jamilatun rafet na lool gis nga kon nekk na ñaari kalima ci jumlatul mufida beneen kalima bu mujj bi mooy as-samsu nee na la fii as-samsu mooy jant bi nee na as-samsu foofu kon da ngay indi beneen kalima nga ne as-samsu taaliatun as-samsu mooy naaj bi taaliatun mooy jug na jant bi fenk na mooy as-samsu taaliatun jant bi fenk na kon lii mooy suñu juróomeelu exercice bi xam naa ne nii ngeen koy bindee bu leen neexee tamit ngeen xool yeneen kalima ngeen bind ko l'essentiel daal na nekk jumlatul mufida te mu nekk ñaari kalima instant bi moom indi na benn bi léegi benn rek ngay dolli mu nekk ñaar mooy ci ñeent yi bu ci nekk da ngay ci dolli beneen rek mu nekk ñaar comme nuñ ko waxee ñaareelu exercice bi fii mu ne la ba léegi daa kulla kalimatin min kalimati al-aatiya fi jumlatin mufidatin murakkabatin min aksara min kalimatayni fii tamit dafa wax ne mu ne daana nga def kulla kalimatin bépp baat mooy bépp kalima bépp baat min kalimatil aatiya mooy baat yi di ñëw mooy baat yi nekk ci suuf mooy almaau ndox mi alfaakihatu mooy pom bi yalaabu mooy ñu ngi foo mu ngi foo yarkabu mooy mu ngi war neen na nga def min kalimatil aatiya mooy kalima yi di ñëw mooy baat yi di ñëw te mu nekk ci suuf te ma limal leen léegi mooy ñeenti baat yi neen na nga def baat yooyu fi jumlatil mufidatin na nga ko def ci jumlatul mufida mooy phrase nga bind sa phrase nga def ko ci jumlatul mufida nga boole ci yenn kalima yi nee na nag murakkabatin min aksar min kalimatayni nee na la nag boo koy def jumlatul mufida na ëpp ñaari baat kon na nga ko def ñetti baat wala ñeenti baat boo xoolee jàng nañ ci ginnaaw ne jumlatul mufida mun naa nekk ñaari baat mun naa nekk ñetti baat mun naa nekk ñeenti baat moo tax nag mu ne la daa kulla kalimatin na nga def bépp baat mooy bépp kalima min kalimatil aatiya mooy baat yi di ñëw mooy ba ñeenti baat yi nekk ci suuf na nga leen def fii jumlatil mufidatin ci jumlatul mufida mooy wax ju am maana bu yenu maana fekk nag wax jooju nag murakkabatin na fekk min aksara min kalimatayni na nga ko def mu ëpp ñaari kalima kon na dekk ñetti kalima wala ñeenti kalima mu nekk jumlatul mufida léegi nag moom day indi baat day indi benn baat la ci indi comme nu mu ko defee fii xam nga fii daa indi benn nga dolli ci beneen mu nekk ñaar fii nag day indi benn nga dolli ci ñaar mu nekk ñett wala nga dolli ci yeneen ñett mu nekk ñeent l'essentiel daal na nekk jumlatul mufida boo xamante ne ñetti baat la wala ñeenti baat l'essentiel na ëpp ñaar moo tax mu ne la léegi moom day indi benn lii beneen bu la neexee nga indi yeneen ñaar mu nekk ñett bu la neexee nga indi yeneen ñetti baat nga boole kaak bii mu nekk ñeent kon fii mu ne almaau mooy ndox mi xam nga bu ne almaau bu la neexee nga ne yashrabul waladu almaa yashrabu mooy mu ngi naan alwaladu xale bu góor bi mu ngi naan almaa ndox gis nga yashrabul waladu almaa yashrabu mooy mu ngi naan alwaladu xale bu góor bi almaa ndox gis nga kon maa bi utiliser nañ ko def nañ ko ci jumlatul mufida kon moom ngay bind boo bindee yashrabu mooy benn
al waladu moom mooy nekk ñaar, al maa nga indi al maa mu nekk ñetti, kon nekk na ñetti baat. al faakihata tamit noonu, al faakihata mooy pom. xam nga boo xoolee fi indi na benn kalima, léegi dañ indi yeneen ñaari baat wala ñu indi yeneen ñetti baat. bu la waxee al faakihatu mooy pom bi, kon da nga naan yaakulul waladu al faakihata. gis nga yaakulu mooy mu ngi lekk, al waladu xale bu góor bi mu ngi lekk al faakihata mooy pom bi. boo xoolee tamit fii indi nañ yeneen ñaar mooy yaakulu al waladu, ñu boole ko ak faakihata mu nekk ñetti baat, mu nekk ñetti kalima, mu nekk jumlatul mufiida boo xamante ne ñetti baat la. mooy yaakulu mu ngi lekk, al waladu xale bu góor bi mu ngi lekk al faakihata pom. boo xoolee yaakulu mooy benn, al waladu mooy ñaareelu baat bi, gis nga ñu indi ñetteelu baat bi mooy al faakiha mu daati nekk jumlatul mufiida. moom ngeen bind ci seen kaye, bu la neexee tamit ngeen indi yeneen jumla, l'essentiel na nekk ñetti wala ñeenti baat. léegi kalima yalabu tamit boo xoolee benn baat la indi fii, kon nañ indi yeneen ñaari baat ñu boole kaak moom mu nekk ñett, wala ñu indi yeneen ñetti baat ñu boole kaak bii mu nekk ñeent, l'essentiel na nekk na ëpp ñaari baat daal te mu nekk jumlatul mufiida. léegi alkalima yalabu boo xoolee baatu yalabu mooy mu ngi foo, bu la neexee nga ne yalabul rilmaanu bil kurati comme nuñ ko waxee ci buntu ba. yalabu mooy mu ngi foo, al rilmaanu xale yu góor yi ñu ngi foowee bil kurati mooy bal. boo xoolee yalabu mooy benn, al rilmaan moo ma nekk ñaar. yalabul rilmaanu bil kurati baa bi xarfu jarin, baa bi moom mooy nekk ñetti, kurati moom mooy nekk ñeent. moom ngeen di bind ci kaye bi exercice bi. boo xoolee kon fii indi nañ yeneen ñetti baat, après ñu boole ko ak yalabu mu nekk ñeenti baat te mu nekk ci jumlatul mufiida. misaal bu mujj bi tamit noonu la mu ne yarkabu mooy mu ngi war, indi na benn kalima. léegi nañ indi yeneen ñetti baat wala yeneen ñaari baat ñu boole ko ak yarkabu mu nekk jumlatul mufiida bu am ñetti baat wala ñeenti baat. léegi fii da nga daan yarkabu mooy mu ngi war, aliyun ku ñuy wax aliyun, alxisaana mooy fas. gis nga bu la neexee nga ne alximaara mbaam, yarkabul aliyun alxisaana wala yarkabu aliyun alximaara. bu la neexee tamit nga ne yarkabul aliyun assayaarata mooy oto. kon l'essentiel nang si yokku aliyun alximaara mu nekk ñaari baat yoo yokku si yarkabu mu nekk ñetti, kon yarkabu mooy mu ngi war, aliyun ku ñuy wax aliyun alsayaarata mooy oto. kon boo xoolee yarkabu mooy benn baat bi, aliyun moom moo nekk ñaar, as-sayyaarata mu nekk ñett, kon yokku na ci ñaari baat ñu boole kaak yarkabu mu nekk ñetti baat te ñu def ko ci jumlatul mufiida. kon lii lañ la indi loon tey, fii lañ ko yemale insha allahu rabbi. bu ñu ñëwaatee ñu daal di indi ajzaul jumla ala kulli xaal. waaye nag am na lum ñu wax fii tamit, fii dane lii da ngeen koy bind nag, waaw da ngeen xool seen kay exercice bi ngeen bind ko. nee na fii iti bi salaasi jumalin kullu wahidatin minha murakkabatun min kalimatayni. nee na nga indi ñetti jumla yoo xamante ne da nga siy bind jumlatul mufiida boo xamante ne ñaari kalima lay nekk. mu ne la tamit wa bi salaasin bi kulli minha salaasu kalimatin. boo paree tamit nga indi yeneen ñetti jumlatul mufiida yoo xamante ne ñetti baat lay nekk. waaw summa bi salaasi bi kulli minha arba'u kalimatin. nee na nga indiwaat yeneen ñetti jumla yoo xamante ne ñeenti baat lay nekk te mu nekk jumlatul mufiida. kon lii da ngeen koy defal seen bopp wala ngeen bind ko ci commentaire yi. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.